salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salla wa sallam wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci xadiisu tay bi di xadiisu juróom-benneel tàmbalee wa anil miqdaad radiyallahu anhu qaal sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mi wax ne tudd naa dina jegeel achamsu jant ba yowmal qiyaama ci bis penc ba minal xalqa ci mbindéef yi xatta takuna boobu mu nekk minum ci ñoom ka miqdaari miilin niki toll ne miil. qaala wax na Sulaym ibn Aamir ar-Raawi xanil miqdaad fa wallaahi gis naa ci yàlla ma adri xaw ma yaani lu mu jublu bil miil a masaafatal ardi ndax distance suuf sax amil miil la wala miil ba alladi ba nga xam ne yu ko xaalu def na tus nga de bi ci jëm al aynu bët ba fa yakun tey nekk annaas nit ñi ala qadri amaalihim ci kem seeni jëf fil xalaq ci ñàq wa fa minu am na ci ñoom man ñoo xam ne yakun day nekk ilaa ka'bayhi ba ci yaari dojaram wa minu am na ci ñoom man koo xam ne yakun day nekk ilaa rukbatayhi ba ci yaari bëti woomam wa minu am na ci ñoom man koo xam ne yakun day nekk ilaa hiqbayhi ba ci ñaari moocam wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne yuljimuhu da koy laab alxaraqu ñaq wa iljaaman ak laab wa ashaara te junju rasulullahi yonte bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam beedi ci loxoom ilaa fii jëm ci gémmiñam rawaahu muslim. xadis boobu miqdaad moo ko nettali yal na ko yàlla doolee gërëm moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ëllëgee bis penc ba yàlla taxawal mbindeef yépp pang leen jant bi dañ koy jegeñal wàcce ko ba mu jege mbindeef yi lool. nit ñi seen diggante ak jant bi lu toll ne mille lay doon fekk mille nag baat bi daa am ñaari firin daa am mille boo xam day firi kilomètre ak genn wàll mille léeg-léeg day firi bant bi ñuy tusngaloo moo tax Sulaym ibnu Aamir mi nga xam ne mooy nettali jële ci miqdaad moo ci teg wax jooju ne miqdaad bi mu waxee lii xaw ma lan la ci jublu damaa xam boo xam daa jublu mille jublu ci mille bi nga xam day doon kilomètre ak ñu koy xool distance suuf si kilomètre ak genn wàll wala bant bi ñuy tusgaloo nga xam ne kon su fekkee danga koo firi mille bi nga xam ne day firi distance suuf si kon daa bëgg wax ne kon nit ñi dañuy jege jant bi lu toll ne kilomètre ak genn wàll boo ko doon xool ci suuf si bi noonu la leen jege wala mën naa firi ne da leen jege lool jege gu ëpp ba toll ne bant bi ñuy tusgaloo. yonent bi nag bu ma waxee lii daa jàll ne nit ñi nag nañuy ñaqe bu leen jant bi jege noonu nañuy ñaqe dañ cee rawante ci kem seeni bàkkaar na mu rawante am na ñoo xam ne dañuy ñaq ba àgg seen bët yi seen dojar yi rek am ñoo xam dañuy seen bàkkaar day bari ñaq ba àgg ci seen bët yi am ñoo xam seeni bàkkaar gën a bari mu dem ba àgg seen i mocco mooy seen digg boo takkee tubéy fi mu lay toll. am ñoo xam ne àgg dem ba laab leen lëkk mooy àgg seen i gimiñ yi mel na ku leen nga laab nga xam ne yonent bu waxee loolu sax nee na daa jël loxoom junj ko ci gimiñam bëgg wax ne kon am na ñoo xam ñaq bi day ñëw ba àgg fii ci seen gimiñ. xadis boobu muslim moo ko nettali it da wane rek kon dugg ci baabul xaw fi ba tey nit ki ni mu war a ragal yàlla ak taxawaayu bis penc ba ak na waxee noonu la jant bi jegee nit ñi ba te nit ñi nag di wóote lool ci ñaqaay ak tàngoor ak kenn seeni bàkkaar doon wuute. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi xadiisu juróom-ñaareel wa an Adiy ibni Xaatim radiyallahu anhu qaal
qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ma minkum déet muy tukkee ci yéen min ahadin ci kenn illa sa yukallimuhu ndare dana wàqanteeg moom rabbuhu boroomam laysa baynahu déet muy na ci digganteem a baynahu ak diggam ak boroomam tarjumaan jenn interprète mooy koo xam ne da koy tekkil wax ji danañ ñëw ci maanaa mi fa yanzuru tamit xool ay mana wetu ndeyjoor mi def ci moom falaa yara du gis illa ma dara da nga xam ne qaddama jëfoon na ko wa yanzuru tamit xool ashama wetu càmmooy mi def ci moom falaa yara du gis illa ma dara la nga xam ne qaddama jëfoon na ko wa yanzuru tamit xool bayna yadayhi ci kanamam falaa yara du gis illa naara ndare sawara tilqa wajhi fa tolloog xar kanamam fattaqu na ngeen wattandiku annaara sawara walaw bi shiqqi tamratin ak doonte ci xaritu tàndarma la muttafaqun alayhi Hadi ibnu Hatim yàlla ko yàlla doole gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ku nekk ci yéen na xam ne bis penc yàlla dana wéet ak moom wàqanteeg moom yàlla dana wéet ak moom ba mel ne moom dong la mas a sàkk bu ko defee dana wàqanteeg moom di ko xisaab te wax ju leer lay doon loo xam ne du aajowoo kenn di dox diggam ak yàlla di ko tekkil wax ju wér mu dégg ko loolu dañuy wax naan suñ borom moom danaan ko fàttalikul bis nangam bis sàngam defoon nga nangam loolu lañ koy wax moom jaam bi bu naree wedd rek daal di kaske gémmiñam cër ya tàmbalee wax mooy al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum laay yooyu bar na ci alquran al yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun laay yi firndeel ne cër ya bu ëllëgee day wax ba ci suuf sa sax yawma idin tuhaddisu axbaaraha kon loolu jaam bi fu mu toll war na ko teg ci kanamam bis boobu nga xam ne bu suñu borom wéeteeg moom dong di ko xisaab ba yàgg ay cëram di wax la mu doon def bu ko defee nag jaam bi day jaaxle lool xool wetu ndeyjooram bu ko defee nag la mu jëfoon ci lu baax rek lay gis ci wetu ndeyjooram moo xam mu néew moo xam mu bari mu xool wetu càmmooyam la mu jëfoon ci safaanam rek lañ koy wan foofa moo xam néewoon na moo xam bari woon na mu ne jàkk kanamam gis sawara dong yonent bi ne kon tolluwaay boobu doy na waar lool kon da ngeen di wattandiku sawara ci jëf lu baax loo xam ne dana leen ci mën a musal jëf ju baax jooju nag jërta xeeb moo tax mu ne ak donte xaaju tàndarma ngay jël saraxe ko sax na ngeen koy def di ko wattandikoo sawara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rawal boobu ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.